2015 déggoon ngeen fi ay menaces yu bari ñu di ko wax ba jumaay Tuubaa yi ñu indi fi ay porte di wax ne dañuy contrôler ñi dugg biir jumaa ji bañ ko waxee ministère de l'intérieur man ndax lu may wax seerale la Abdoulaye Daouda Diallo moo toog Sëñ Cheikh Bara Laal bokk na ci ñett fekkoon ak mbooloo mu du jeex mu ne dañoo bëgg ñuy contrôler jumaa ji ndax daa am luñ tiit ci Sénégal bu agsi ma ne ko ñun de wóor nañu ne jumaa ji lu dul jàmm du fa am te jumaa ji mënees ko sécuriser bunt yi dafa bari bàyyi leen ñu ak Sëñ Tuubaa ak li dal suñu xel ñu def ko màggal nañ ba màggal jàmm dara xewu ca yooyu jamono am na ko doon kilifa gu doon wax naan wax naa ci ak ay kilifa diine ne leen nañ yee nit ñi ci wax leen ne leen luñ gisul ci réew mi ci ñu xamul wala luñ xamul nañ leen déclaré waaye ba ma leen ko waxee dañ nañu loolu duñ ci wax mel na kuy saboté waaye mujj fenn 2022 bi weesu ñetti màggal la fi dox ñaari màggal la fi dox weesu boo fu ne ay kilifa wane na kilifa gu ne war a ñi naan dañuy taal poste courant yi ñi naan dañuy taal saxaar gi ñi naan dañ fi taal ay bomb ci biir dëkk yi lu ne wax nañ ko. jooma ko taxoon a jóg victoire am rafet na te sédd nit ñëpp jariñoo ko nan jariñoo Sëñ Tuubaa ci ay jëfam ak meloom te wormaal waa këram te xam ne ba àddunay tukki bu fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon génn ëk googu barke di ko topp dama ne ku liggéeyal àdduna falu sama gaa yaa ngi nii gis naa maa ngi gis Cheikh Omar Bamba mi tëj nañ ko fi ba mu bëgg a dee barki dee ñu def ko député El Malick a ngi nii gisoon naa ñu ràngal ko benn affaire bu rëy ci kat bi mi ngi nii tey mi ngi fal ginnaaw liggéeyal àdduna ko mën a tax fal fekk fekk ki liggéeyal yàlla du fal inna allaha la yudi'u ajral muhsinin nan yéene waa kër Sëñ Tuubaa yi lañ am ba àddunay tukki niñ mel ak kiñ doon kanam la jëm maa ngi sant Serigne Cheikh Thioro di ko nuyu wax naa ne fii moom 2004 xaw ma 2005 laa fi tàmbali woon ñëw yàgg naa fee ñëw waaye loolu lañ sàmm sëñ Cheikh it andiwul politique andiwul àdduna Sëñ Tuubaa lañ ànd te it mu sàmm loolu te xam ko dama gis léegi bi ma dugg see ma sit mbooloo mi raam ñii yori enveloppe ñii di raam ñii yori addiye ma ne ko mi ngi nii de lii dana jeex bu yàgg nga def si doon sëñ Cheikh Thioro mbooloo di la raamal barkeb Sëñ Tuubaa kenn dara waaye nag sa jom wane nga ko sa ngor bi nga amee li nga am wane nga ko bokk ak ñi nga ko war a bokkal am na kokkat bu yore benn ngëb day beroog moom tey bokkam a ngi nii ko laaj tey ñu ne la ñun Cheikh Thioro lañ xam xamuñu keneen da koo wone nag am na ñooñ nag bu ñu amee benn ku seeni bokk jëm feneen nit ku baax la nit ku gore la nit ku dëggu la ku am fit la ku jàmbaare la yëf yi nag yaatu na léegi neex waaye sëñ Cheikh xam na man keneen xam na man xam naa nee naa leen dama doonatu politicien nag mais kon damay génn wax ne yii ngeen doon xaw ma xaw ma nan mu tudd patriote la xaw ma noo leen koy waxee bari na ñoo xam ne ba ma leen di gis ñuy daja ma ak yéen ñi mënu woon a daje ak yéen sax xalaatuñ ko sax ba may wax ak yéen am na ñu ngi mënu waaye man politique gu waaye nag politiciens yi ay murit lañ am na ci ay jullit lañ léegi nag duñ leen nangul seen murit gi seen jullit waaye ku xas politique rek boo waxee ñu ne sa waay gëmul dara day politique non non ay murit lañ dañuy joxe addiyee di siyaare man a Cheikh Sëñ Tuubaa lañ ànd barke Xaadimu Rasuul waaye naw naa ko it ci fiitam ak jomam ak jikkoom ak doxinam ndax ragal moom amul njariñ ragal moo amul njariñ ab ragal gëmul yàlla ku la xaax nga wëy am nañu fi ñu toll nii benn waay ne damay def émission ba yàgg benn waay yónnee ma message da ngay fen ma découragé sama cër yëpp bàyyi ko ndax waa ji da ngay fen ji ma wax ma ne ko yow doo dem message rek da ngay fen nga découragé say cër dagg loolu amul njariñ kon nag maa ngi sëñ Xaadim Mbakke maa ngi lay nuyu xam naa Makka ja moom waroon na maa ñëw waaye na ngeen ma baal sëñ Xaadim mi sama waay la na ngeen ma baal ak yéen ñëpp El Malick kon maa ngi leen di battale samay nuyoo ñi ngeen bokk réew mi président de la république ak Seydina Ousmane Sonko damaa bëggoon bañ fekkante fii wax naa ko Cheikh sama ngan nga moo ma ko diggoon kat dama ko bëggoon a wax ci kaw ndax léegi ginnaaw li ñuy wax lépp ci kaw lañ koy wax mënumaa woote conférence de presse waaye sëñ Ousmane daal moo ma waxoon danaa la seet si jaar ko ci soxna Jaara Mbakke léegi nag maa ngi koy soññeewaat sama dégg ngeen waaw nag sama seet si ga yow bis bi ñu lay jàpp maa yow ñoo yenn nekk Thiès ñoo maanaam noo bokk maa yow benn lal di waxtaan di photo ñu xëy jàpp la ma ne waaw man ba duñ xool téléphone yi gis ma ci bokk man de ak cant rek lañ daje woon de réunion wuñ woon. salaam gaay maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngeen jàmm boo leen seetaanee vidéo ba pare abonné leen di liker di partager mais sama gars yi instant bii nii ñu nekkoon ci gouvernement Macky Sall ñoom lan lañu war a def quoi instant bii nii dégg ngeen li Sëñ Bass wax déglu ngeen tamit Gana Messere man ñi nga xam ne ñoo doon diaboliser Ousmane Sonko ak njabootam di dem ci sëriñ yi di leen wax ñi ay
xaw ma ay rebelle lañ xaw ma ay reykatu nit lañ lu toll ni màggal Tuubaa nga dem ba ci sëñ bi naan ko am na ñoo xam ne ñam lañ indi boobu fii nii dañuy taal ko sa courant yi dañuy def lii dégg ngeen ni ko sëñ Bass waxe kon loolu noonu yëpp jot na fee xew quoi gars yi demoon nañ bay clamé di dem di fenal waa Pastef ci sëñ bi naan soo leen moytuwul dañuy taal dëkk bi ci biir màggal bi dem ba ne ñoom dañoo bëgg a dem taxaw ci jumaa ji di ko aar quoi est-ce que ñooñu noonu doon jéem a jaxase Ousmane Sonko ak sëñ bi est-ce que ñooñu gëm nañ sëñ Tuubaa quoi ba naan dañuy dem yóbbu seeni policier seeni gendarmerie pour ñuy garder jumaa ji quoi su boobaa ana borom jumaa ji moom borom jumaa ji mën na garder boppam jumaayam de sëñ bi wax na ko lu dul jaamu da am foofu noonu la ko sëñ bi waxee ñoon noonu nag maa ngi soog a gëm ne man Ousmane Sonko moo leen gën a gëm yàlla foofu gën leen gëm Serigne Touba ndax ñoom weddi sëñ bi moo tax ñuy dem di jéem a wax loolu sëñ Mountakha wala sëñ Bassirou Mbacké non saytaane am na quoi barke yàlla lii mooy vrai saytaane nag ma heureusement bi sëñ Mountakha xamee bu baax a baax li nga xam ne moo xew sëñ Mountakha xamoon na li xew de barke alxuraan xam na li xew xamoon nañ bu baax a baax li nga xam ne moo xew moo tax loo gis ñoom lu nekk def nañ ko pour jaxase waa Touba ak Ousmane Sonko lu nekk déglu naa fi benn vidéo gars yi tegaat ko démb am ku toog ne Ousmane Sonko dafa demoon Touba gars yi di meeting ci biir jumaa ji di taal ay pono ci biir jumaa ji ma ne non lii nag mënuma ko gëm quoi ndax nit amee na noonu fit toog di fen naan waa Pastef yi dañoo dem defi meeting ci biir jumaa Serigne Touba bi loolu est-ce que xel mën naa nangu est-ce que ku ko waxoon dof sax dof ku toogoon ak dof di ko wax loolu noonu est-ce que war na kaa mën a gëm quoi non bañ na ko ba sax Ousmane Sonko bu daan dem Touba day yoxu su dem benn jour daal dafa dem mu xaw a bari ay nit affaire yooyu noonu mais bu dul boobu noonu saa bu fay dem kenn du ko yëg ndax Sonko nit ñi ñoo ko bëgg fu mu dem nit ñi génn te bu demaan bu bëggoon dem Touba nii wax gars yi ne damay dem Touba suba barki yàlla ñëppay dem teertu ko foofu noonu su boobaa ku lu naay danañ am lu ñu wax moo tax Ousmane Sonko xam na la muy def bu baax a baax koo xam ne fu mu génn nit ñi ñëw non man waaru naa quoi ndeke yàlla rek a yàlla barki alxuraan ñii ma jamal jaañ waxoon na ko fi nee na dem na ba ci sëñ Bass xaw ma woon mu ne ko la nag wax ko mais loo gis say naan ko ñi ay salafis lañ ñi gëmuñu Serigne Touba ñi buñ jëlee réew mi julli dootu fi am màggal dootu fi am gàmm dootu fi am lu nekk wax nañ ko surtout ma jambal jaañ nag lu nekk wax na ko ngir jaxase Ousmane Sonko ak sëñ bi mais ñoom buñ gisee Ousmane Sonko toog ak sëñ Mountakha gis Ousmane Sonko toog ak sëñ Bass ñoom nan la ñuy def quoi duñ rus est-ce que war nañoo amati courage u génn di wax quoi ñoom mais amuñu jom moo tax gars yi tuddee leen kuluna quoi ñii ñoo raw kuluna bu gàcce doon ree barki yàlla waa APR ñooy njëkk a dee lii moom vraiment dafa ñaaw barki alxuraanu karim lii dafa ñaaw dëggantaan mais yàlla baax na yàlla moom bi fi nekkoon démb moo fi nekk ba tey gars yi lu nekk jéemal nañ ko Ousmane Sonko yàlla di ko aar rek ñuy wax yàlla di ko aar yu yàq der di dóor di lu nekk ñu jiiñ ko lu nekk ñu def ko ci ay coono bu fekkoon ne ci ay jiiñ kese lañ ko yemale quoi mais dañ ci boole jëf ñëpp di gis loolu moo tax affaire bi gën a neex quoi dañ ci boole jëf ñëpp di gis ñëpp gis nañ li Ousmane Sonko daj yàlla moom fi de barki alxuraan ba gëmee yàlla wóolu ko yaakaar naa ne combat boo sumb dañ ko daan quoi bul ci yaakaar kenn Ousmane Sonko sax bañ na ko saa yoo waxaan den naan yàlla kese la yaakaar yàlla kese la gëm Ousmane Sonko yaa gën a wax loolu quoi mais vraiment lu nit di gëm lu nit di wóolu bu dul yàlla yaa ngi ci erreur quoi ndax lii nii bu fekkoon ne yàlla dugalu si loxoom dëggantaan ba ne Ousmane Sonko sànq nañ ko bu yàgg rey nañ ko bu yàgg jeex na mais yàlla rek yàlla sama gars yi
bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars ba ci beneen vidéo